asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar di nuyu borom kër gi sëñ Cheikh Mbacke ñu ngi koy nuyu di ko ziar. ginnaaw bi ma nuyuwaatee waa SM Info International ak waa Sénégal Info di nuyu sama gaay yi may dooleel. di leen jaajëfal bu baax a baax ku si mel ni Daouda sëñ Daouda ak sëñ Babacar Lo ak sëñ Maguette taal bi sëñ Saliou ak Cheikh Ndiaye Baye Niass di nuyu sëñ Madické Dramé ak Mahamad Lamine Niang di nuyu mbokk yëpp di leen ziar bon fi ñuy commencé information yi mooy Donald Trump tey dafa def benn déclaration. ni xaalis bi nga xamante ñoo ngi ko doon jox Ukraine dañ koy mujj soppi di ko def ay tente di ko def ay tente pour ñi nga xamante ni nii dañ nekk ci mbedd mi amul fu ñu dëkk ñooñu lañ koy defal aussi tamit xaalis bi tamit dinañ ci defaral sunu ancien combattant yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci armée Ukraine bi te actuellement ni amul fu ñu dëkk ñooñu aussi tamit xaalis boobu am nañ ci wàll aussi tamit dinañ ci xeex comme ni mu koy waxee chaque instant immigration massive bi am biir États-Unis neen loolu aussi tamit dinañ ko xeex dinañ ko ci xeex ndaxte moom loolu moo njëkkoon nekk projet am loolu moo njëkkoon nekk projet mooy que ni xaalis bi nga xamante ni ñoo ngi koy jox Ukraine liñ ko war a njëkk a def mooy miire diggante Mexique ak Texas pour immigration yi fay jaar loolu moo taxoon républicain yi ñoom bañoon ñuy voté di jox xaalis Ukraine mais tey nag moom dafa ni ay tente benn dëkk lay doon boo xamante ni daa ay tente rek lañ koy def pour seen ancien combattant yi amul kër ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbeddu États-Unis yi amul fu dëkk neen nu xaalis boobu nag ñu daan jox Ukraine dañ koy mujj détourné foofu ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International mooy que ni naan premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu moom neenunu invité wuñ ko ci conférence annuelle bi nga xamante ni fédération juive dinañ koy def États-Unis chaque année nee na actuellement ni maanaam mi ngi tey jii la waroon am le 10 novembre ci à Washington mais nag neenu lii mi ngi soog a am c'est la première fois muy soog a am conférence boobu fédération juive di am États-Unis te invité wuñ ci Benjamin Netanyahu nee na c'est la première fois depuis que mu nekk chef de gouvernement bu Israël neenu organisation juive yu féete côté gauche ñoom te nekk États-Unis dañu bañ teewaayu Benjamin Netanyahu si kii boobu nga xamante ni war nañ ko def na ñoom daal bëggunu Benjamin Netanyahu teew si looloo tax ren tey kenn kiiwu ko kenn invité wu ko moom Benjamin Netanyahu communauté juive yi nga xamante ni ñoom ay orthodoxe lañu ñoom ñoo wan ginnaaw Benjamin Netanyahu si invitation boobu nga xamante waroon ko jox te joxuñu ko nee na organisation juif yi représentant yi dana toll si 350 communautés juives yu indépendant à travers Amérique ak Nord nee na aussi tamit ñoom juif yi dinañ collecter chaque année dinañ collecter 2 milliards de dollars pour soutenir ak fournir kii juif yi nga xamante ñoo nekk si àdduna bi maanaam pour jàppale leen ko mais chaque année dinañ génne 2 milliards de dollars pour jàppale leen
mais ren moom kii boobu noonu jotaay boobu noonu Benjamin Netanyahu daal gars yi neen soxla wuñ ko fa. non loolu yëpp mën na nekk comme genre politique mën na nekk comme genre politique que ni ñoom lu ñaaw ndaxte ku nekk xam lu ñaaw aussi tamit ku nekk xam lu rafet ku nekk xam ne Benjamin Netanyahu li muy def lu ñaaw la ba tax na tey bu fekkee ni ñoom dañ ko invité bu boobaa dañuy wax ni juif yi ñu bon lañu complice lañu si li nga xamante ne Benjamin Netanyahu mi ngi koy def mais actuellement ni lu ñaaw li nga xamante ni àdduna bi yëpp ñoo ngi teg seen bët bon li ñuy def rek li ñuy bëgg a wax rek mooy que ni ñoom ànduna si te pourtant ñoom ñëpp ay complice lañu ak seeni alliés waaye comme li États-Unis des fois li muy wax rek te gëmu ko. ba tey bokk na si information yi mooy neenu armée Russie bi dafa dajale na lu tolloog 50,000 soldats ak soldats nord-coréens yi pour préparer lancer benn offensive si territoire Ukraine ak région bu russe bu Kursk un responsable yu américain yi ñoo ko wax ak yu Ukraine yi aussi tamit journal bi nee na malgré que soldaaru Ukraine yi li nekk biir Kursk yëpp Russie mi ngi gën a concentré wu si biir Ukraine di nangu territoire Ukraine yi actuellement nii ñoo ngi gën a renforcer seen soldats yi nekk si biir territoire Ukraine moo tax chaque jour démb rek maa ngi koy wax ne chaque jour Russie dana nangu plus de 20 et quelques kilomètres carrés. ba tey bokk na si information yi moom commandement bu Ukraine ñu naan ko Alexandre Zresitsky moom nee na situation bi mi ngi ba léegi nii mi ngi doy waar seen côté ba tax na ni mu doy waaree seen côté moo tax Russie di si profité di def offensive si côté yu bëri aussi tamit nee na Russie daf leen raw si côté numérique daf leen raw si côté numérique moo tax mu gën leen a sonal si offensive yi nga xamante mi ngi koy def si direction Pakrovsk ak Kurakhove loolu la déclaré si compte bi nekk Facebook ba tax nee na disposé nañu nombre rapport si yu volontaire soldat aussi tamit soldat coréen yi nee na soldat coréen yi aussi ñoo ngi nee na am na rapport yu bëri yuy wane ni soldat coréen yi ñoo ngi participer si opération combat si côté force russe yi maanaam daal nee na dugg nañ si combat bi actuellement nii bien vrai que waa Russie ñoom neenu coréen yi région bu Kursk la leen di yóbbugee mais commencé guñu woon analyse bi nga xamante ni Bloomberg def na ko publié que le 1er novembre moom Bloomberg wax na ni le 1er novembre ak léegi Ukraine perte na lu tolloog 1146 kilomètres carrés si suufa moom Ukraine depuis que ñu dugg mois de novembre beeg léegi aussi tamit neen côté Kursk bi tamit si début mois de août ba le 1er novembre considéré maanaam loo xamante ni pire difficulté yoo xamante ni ukrainien am nañ ko si région bu Kursk boobu. ba tey bokk na si information nee na Pologne augmenté na nee na Pologne nee na du yokk mukk li nga xamante ni mi ngi koy participer si guerre Ukraine bi du ko yokk mukk fekk xamul États-Unis ban intérêt la am si guerre bi actuellement ni maanaam daal Donald Trump ban kii la am si guerre bi moo tax nee na daal actuellement nii ñoom waa Pologne duñu yokk mukk seen li ñuy dimbali Ukraine ki wax loolu mooy premier ministre bu Ukraine Donald Tusk waaye ñoom ñoo xam nañ baax que ni Donald Trump bu fekkee dafa arrêté
mooy que ni lépp lu nu def lu ne du feeñ te boobaa seen doole mooy jeex ci guerre bi rek. ba tey bokk na ci information yi neenu responsable yi Pentagone yi dañu déclaré ni ba administration Biden dañu bëgg envoyer petit nombre entrepreneur yoo xamante ni dinañ mën a dimbali Ukraine si di mën a préparer F-16 yi ak di leen mën di defaraat bu na amee yàqu-yàqu yu ndaw loolu la ñu déclaré aussi tamit dinañ envoyer plus de 500 missiles interceptés pour système Patriot yi ay missilu Nazam lay doon bi dinañ ko envoyé ki déclaré loolu nag mooy haut responsable administration yi bu Biden. ba tey bokk na si information yi neenu le 7 novembre Poutine ak Vladimir Poutine ak Trump jot nañ waxtaan par téléphone neenu waxtaan nañ si sujet yu bëri nag surtout li nga xamante Trump yàgg na koy wax pour waxtaan pour jàmmaam neenu côté boobu tamit waxtaan nañ si ndaxte boo bu ngeen fàttalikoo démb rek administration yu Ukraine yi ñoom waxoon nañ ni si lu yàggul dara dana am benn réunion bu am entre Trump ak Zelensky moom nag ñàkkul ni li ko condition yi mu koy tegal la ko bëgg a tegal. ba tey bokk na si information yi moom Esterito ministère Hongrie bi yor wàllu étranger moom dafa déclaré ni Europe victoire Trump bi si Europe dafa maanaam comme si que Europe dafa lab neen actuellement nii daal Europe nee na loolu mi ko doon déclaré si télévision bu naan RTV le 9 novembre ne Union européenne dañu war a considérer ñoom seen politique ñoom waa Hongrie actuellement nii si maanaam dañu war a jël politique bi nga xamante ni ñoom jëloon nañ ko depuis guerre bi ñoom actuellement ni Europe politique boobu lañu war a jël que ni nanu def letu ba jàmm am. nee na surtout nag nii Donald Trump yéegee ba tey bokk na si information selon John Kerry bi moom dafa ni même bu fekkee ni Ukraine dafay dugg biir OTAN nee na avenir am mooy ak priorité am mooy fexe Ukraine gagné guerre bi contre la Russie waaw moom responsable américain bi moom loolu la déclaré. nee na administration Joe Biden ñoo ngi engagé di yaakaar ni soutien wu Ukraine maanaam dinañ gën a liggéey ci accord sécurité long terme pour dooleel ko ci capacité défense am même délai conflit bi fi mu toll nii xam nga ñoom am na lu leen doy sëkk ndaxte ku nekk xam na ni ñoom Ukraine mi ngi naan moom dafa bëgg dugg biir OTAN ñoom mënuñu fexe ba dugal ko OTAN di ko wax waxu pour mu gagner Russie ndax te ñoom xam nañ baax que ni moom mënu gagner Russie ndaxte bu dee militairement rek ñoom dañ yaakaar ni militairement Ukraine mën na si gagner Russie mais mënu si gagner Russie bien vrai que def na la tout da ngay xool guerre bi ay volontaire britannique yi ak américain yëpp nga si gis mais taxul mu gagner mais neen daal li ñuy wax yëpp di tudd Ukraine dafa war a dugg OTAN am na lu gën a nekk priorité mooy fexe ba Russie ba Ukraine gagné Russie te ku nekk xam ne encore une fois loolu mënul nekk. ba tey bokk na si information yi nee na Emmanuel Macron dafay teew stade de France benn match football boo xamante ne war na am si diggante Israël ak France. nee nañ loolu nag li tax ñu def ko mooy le 14 novembre lay am si stade de France Saint-Denis rapport fédération France moom moo wax loolu nee président France bi moom dafa gis ni maanaam war na fa mën a dafa envoyé benn message pour fraternité solidarité ak acte antisémitisme maanaam bi amoon maanaam li daloon israélien biir Amsterdam
lu maanaam affaire mbañeel gi nga xamante ni nekk na lu kenn mënul nangu moom Macron mooy wax nee na loolu moom lay jàppale israéliens yi ba tax ñu war a jouer match boobu entre France ak Israël te moom mii neen Macron war na fa teew maanaam daal xanaa li nu bëgg mooy que ni li supporteru israéliens yi mënul woon am fële ñu indi leen ko France bu ko defee ñu mën ko am foofu moom lañ wax neen nag mesure sécurité bi dinañ ko renforcer notamment neen dinañ déployer lu toll si 4000 policiers ak 2500 gendarmes ba léegi bokk na si information yi ay Donald Tusk dafa ni jàmm dana am ak jàmm du am loolu décision boobu kenn kese moo ko mën a jël muy Ukraine nee na malgré que projet Trump malgré que projet bi nga xamante Trump jël na ko daal nee na Ukraine rek moo mën a jël décision que ni pare na pour waxtaan jàmm am wala pare pour waxtaan jàmm du am moom premier ministre bu Pologne moom moo wax loolu neen su wax na aussi tamit que ni décision guerre bi daal Ukraine rek moom moo mën a jël décision du keneen ku dul Ukraine mais aussi tamit nee na Europe dañu war a assumer seen avantage jël seen responsabilité pour seen sécurité ñoom waa Europe maanaam daal dafa bëgg wax ni ñoom Europe nañu fexe am seen sécurité bopp pas di wékku si ay États-Unis yooyu ba tey bokk na si information yi moom Jake Sullivan dafa ni am na yaakaar que ni administration yu Trump dinañ continuer di jàppale Ukraine ndaxte nee na objectif yi nga xamante ni moom la congrès bi yor doon maanaam neen doon jàppale Ukraine ñoom am nañ yaqin que ni dinañ ko continuer ñoom moom ak congrès bi ak administration yu Trump dinañ continuer loolu nee na aussi tamit le 72 prochains jours yi nga xamante ni moom moo leen dese nee na dinañ def le tout daal ba congrès bi ak administration yu États-Unis yi duñu wan ginnaaw Ukraine maanaam daal dinañ ko jàppale ak pour ñu mën a conduire une stabilité encore plus maanaam jàmm ju rëy mën a am biir Europe moom Sullivan refusé na commentaire yi nga xamante ñoo koy commentaire pour proposition législative ak spécifique lié de financement loolu nag moom dàq nag ba tey bokk na si information neen ba volontaire britannique bi ñu naan ko Callum Tyndall am 22 ans moom dafa dee si défense yu Ukraine yi la nekkoon maanaam Russie dafa comme bu dóoree ay missile ak yooyu ñuy défense en général gars yi bu ñu leen envoyé yenn missile yi foofu yëpp dañ leen di jaxase maanaam fépp foo xamante gis nañ ni défense ma nga fa rek waa Russie dañuy kay kii pour yàq ko comme kat iranien yi ni ñu deewee woon si kiiwu attaque bi nga xamante Israël defoon na ko kii nag moom si côté défense su Ukraine bi la nekk si leen ko réalé ñoo ngi ko moom nag ñoo ngi ko rey si ñoo ngi ko rey le 5 novembre lañ ko rey yaayam nag moom moo déclaré loolu moom ancien employé bu NHS la ba tax na neenu ginnaaw bi ñu ko reyee nag fële lañ koy suul Ukraine maanaam biir Ukraine lañ koy suul moom la yaayam wax moom nag britannique la maanaam anglais ba tey bokk na si information neen du côté Donbass bi troupe yu Russie capturé nañu village bu Foltevsk
Seka neen défense Russie yi ñoo annoncé loolu le 10 novembre neenu contrôle actuellement ñooy contrôler village bu Volteseka ak village bu situé côté district Pakrovsk république populaire bu Donetsk la bokk maanaam village bi côté Donbass bi la bokk village bi nekk côté Donetsk bi nee na am na ñaar village yoo xamante nangu nañ ko le 10 novembre bi kii benn ancien ministre de la défense bu britannique la ñu naan ko bu doomu John Kelly moom britannique bi dafa am benn interview boo xamante ni doon na ko amal ak Telegraph doon expliqué ni moom ak doomam dan toogoon maanaam doomam dafa jël décision bi Russie dalee ci kaw Ukraine février 2022 nee na bi ñuy ndékki ci la wax ni papam ni que moom ginnaaw suba dafay dem moom Alex dafay dem Ukraine jàppale ji Ukraine neen si saa si la doomam dem Ukraine ñu informé que ni que sa doom actuellement nii mi ngi si réserve yu ukrainien yi maanaam si la jël décision boobu moom Kalitin si la souligné ni actuellement nii mi ngi actuellement ni àdduna bi nekkunu si jàmm aussi tamit maanaam daal boo gisee li muy wax noonu yëpp daf koy wax pour encourager jeunes yi nga xamante ñoo nekk si Europe ak jeunes yi nga xamante ñoo nekk Britannique yi pour ñu dem jàppale ji Ukraine ku nekk xam ne ñoom seen politique dinañ wax wala jouer benn film boo xamante ni day gën a encourager jeunes yeeg yooyu. ba tey bokk na si information yi neenu ministre de la défense bu Israël dafa ne Allemagne mi ngi commencé di coordonner ak ñoom pour préparatif benn déploiement pour maanaam ñu mën leen a jox benn système de défense antimissile israélien bi ñu naan Arrow 3 si maanaam dañ ko war a teg si territoire Allemagne d'ici 2025 neen actuellement ni waxtaan yi nag mi ngi avancé neen si fan yu néew dinañu tëj maanaam si fan yu néew dinañu kii waxtaan maanaam daal état hébreu bi dana jox accord am pour transaction yi ñu mën ko def mais transaction bi nag mi ngi toll si 3,6 milliards de euros ñaar dinañ ko signé mois de septembre si fan yu néew daal dinañ def transaction boobu ku nekk xam ne Allemagne américains yi ñooy doon waaj pour yóbbu fa ay missiles yoo xamante ni Russie da ko doon ñaawlu waaw fi ñu koy jeexalee mooy premier ministre Israël Benjamin Netanyahu moom dafa déclaré ni moom mi ngi wax ak président américain bu bees bi nen actuellement depuis mu gagné ak léegi jot nañ waxtaan 3 fois ne dernier jour yi moom jot na waxtaan ak président bi nu fal yees muy Donald Trump aussi tamit neenu waxtaan nañ si négociation pour si waxtaan yi war a am vise renforcer seen accord allié maanaam gën a dëgëral seen diggante entre Israël ak États-Unis aussi tamit waxtaan nañ si li nga xamante ni am na mooy menace iranien bi nga xamante ni Iran mi ngi koy def boobu ba léegi neen waxtu yooyu yëpp jot nañ si waxtaan entre Netanyahu ak Donald Trump waaw xam naa mbokk yi ginnaaw bi ma nuyoo gaa yëpp di leen jaar surtout Maguette taalibe sëñ Saliou maa ngi lay nuyu bu baax di leen wax ni jàmm ak jàmm suba ak jàmm incha allah.